الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, votre chaîne Secret Zahir ak Batin revient aujourd'hui pour vous donner une recette de Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in qui va vous permettre de régler n'importe quel problème. Mais avant cela, je vous demande d'abonner à cette chaîne, d'aimer la vidéo et de la partager. Chers frères et sœurs, si vous voulez trouver une solution à n'importe quel problème, vous allez faire 2 rakas. Après avoir fait l'ablution, vous allez faire 2 rakas. Maintenant, dans chaque raka, vous allez réciter une fois la sourate Fatiha et 7 fois la sourate An-Nasr, Iza Jaa Nasrullah, 7 fois. Après la salutation finale, vous allez réciter la sourate Fatiha. Maintenant, arrivé au verset Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, vous allez répéter ce verset 313 fois. Vous allez répéter ce verset 313 fois. Après, vous allez faire une prosternation en demandant vos vœux. Et puis, vous vous relevez pour continuer la sourate. Vous vous relevez pour continuer la sourate. Chers frères et sœurs, ceci est à faire pendant 7 jours. Chers frères et sœurs, si vous pratiquez cette recette pendant 7 jours, Inch'Allah Rabbi, vous allez avoir une solution de vos problèmes, Inch'Allah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Batin ñëwaat na tey indi leen beneen vidéo bu bees. Tey nag secret bu leen indil mi ngi jëm ci secret Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in ci koo xamante ni dafa am bépp problème mu bëgg borom bi fajal ko problème boobu. Inch'Allah bu defee lii ñuy waaj a joxe rek dina ci gis solution. waaye balaa boobu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi teg ci di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné teg ci di aimé vidéo yi ba pare di ko partager, loolu moo ñuy wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel, te loolu tamit mooy tax vidéo buñ dugal rek ngeen mën koo gis. comme ñu ko waxee rek, képp koo xamante ni dafa am problème ak problème bi lu mu munti doon, jàppul ba sell, julli 2 raka bu nekk da ngay jàng surat Fatiha teg ci surat Fatiha benn yoon, teg ci 2 yoon Iza Jaa Nasrullahi wal Fathu, nga jàng ko 2 yoon. boo def ginnaaw bi nga jullee 2 raka yi ba pare ba sëlmal, da ngay jàng surat Fatiha. noo koy jàngee, boo jàngee ba yegg si Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, aaya boobu noonu da nga koy baamu ba mat 313 fois. Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, nga baamu ko ba mat 313 fois, muy 313 yoon. ginnaaw bi nga ko defee ba pare da ngay sujjoot. boo sujjootee foofu nga ñaan sa soxla ak problème bu mu munti doon, nga ñaan ko borom bi fajal la ko Inch'Allah. boo ñaan sa soxla pare nga jug nga toogaat. boo toogee nga continuer sourate bi ba mu jeex. ginnaaw bi nga ko continuer ba mu jeex Inch'Allah Rabbi, léegi loolu noonu da nga koy def 2 fan. heure boo ko def baax na, mais na mat 2 fan. mbokk yi, képp ko def nii ñu la ko waxee, Inch'Allah Rabbi, borom bi dina la fajal sa problème ni nga ko bëggee, Inch'Allah ci kàttanu borom bi. kon tey loolu la leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo Inch'Allah. jërë ngeen jëf.